221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte contentement saa su nekk dinaa leen di jàkkaarloo ak yéen ci li nga xam ne rek mooy seen site d'information bu mag bi ci réew mi ki ma gisee nag fi ma nekk kenn du laajte lu tax ak li ko waral tey di samedi di 8e jour ci nga xam ne rek mooy sunu maman Kiné Diouf Diaga yàlla na ko yàlla yërëm te yéexiñu xare ko aljanay fil daw si délégué nuyu naa la. fay naa la soxna si maa ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te mu wér lool. ba naal yi mu am ci yoonu Cheikhul Khadim mu matale ko di ko ñaan këru tarixa diine yëpp di ñaan yàlla suñu borom yàggal leen te nu wér di baalu ñëpp ak te di leen baal ak di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp jërëjëf. xanaa rek ñu di la wax encore une fois si gindigaale li ñu bokk. si gi sa wàll soxna si. suñu yaay ji baax jooju dëddu fi di ajaratu maman Kiné Diouf Diaga di yaay ci Wally Ballago Seck te ku ne Wally Ballago ne délégué Amar. ku ne Wally Ballago ne Modou délégué Amar ñu bëgg rek nga ñëwoon ñu ci li nga jot a dund ak suñu yaay ba wala lan nga yan seede nga ñu mën a jébbal ci suñu maman Kiné Diouf Diaga. waaw comme ni nga ko waxee rek maman Diaga moom waxuma la ku nekk war nga ko mën a jaal sa bopp waale rek mën naa sol dàllam kër gu ne mu dugg fa jaal ko nit ñi ndax moom ñëpp ko bëgg ñëpp ko yaayoo donc. mu nekk loo xamante ne ni que loolu natt la woon bu ñu yàlla teg rek te it incha allah day weesu waaye nag du jug ci xol yi ndax ab jullit moom bu ko yàlla tegee natt da koy nangu ba pare toroxlu ci natt boobu donc te ñun loolu ca lañ nekk Wally tamit ca loolu la nekk natt bi ñëw na ci kawam mu àndat natt bi sant ci yàlla ba pare toroxlu ci kaw natt bi donc loolu la ab jullit di def loolu la ab jaam di def digganteem at boroomam suñu borom mënu la comme ni ma koy waxee di la jox mbégte tout le temps bés bu ñëw mu jox la naqar ngay mettit lu naqar bi la yàlla jox kon sa jullite at sa jaam bi nga war a doon ca diggante sa borom day daal di des te it foofu séntu wuñ ñu fa Wally séntu wuñ fa njabootu Kiné séntu wuñ ñu fa ñun ñi nga xam ne tamit ay jaamu suñu borom lañ di ay jullit yu gëm yonent bi donc metti na waaye jàll na ci jàmm ñu ngi ñaan yàlla mu gëj fi lool waaw ginnaaw lu mënul ñàkk la it waaye ñu ngi ñaan yàlla mu gëj fi ci barkeb sëriñ bi te képp koo xam ne way dawlu nga ñu ngi ñaan yàlla ak njéggal jóge ci moom jëm ci way dawlu yëpp. amin foog naa ni kàddu yi rafet na waaye ba tey du ma jóge foofu ndax réew mi depuis loolu ba léegi koo dékk micro mi ngi lay wax jëf ju baax ji suñu yaay jooju doon def ndax tey gis nañ seetlu nañ ci muy góor di jigéen célébrité ak dul célébrité tey ku ciy def benn acte bu baax foo jaar siwal ko yaa koy siwalal sa bopp balaa kenn di la ko siwal tey jigéen boobu toogoon ci rukkam di def lu baax di jàppale ay néew di dool di jàppale prisonniers yi di jàppale malade yi di defar di dem ci morgue yi nga xam ne moo nekk ci hôpital yi nga xam ne seeni mbokk gisuñu leen di leen jëndal ay càngaay di leen sang pour ñu jébbal leen suñu borom tey mu doon ko def ci discrétion tey mu dëddu àdduna seede yëpp nekk benn yow lan nga ñu mën a wax ci loolu ak ci moom. waaw xam nga moom wax ay waxam soo ko doon wax fii ba suba doo fi jógee ci lu baax yu mu doon def te lépp lu mu def du bëgg nit xam ko. bu seqee yow loolu sax jëmale ko ci dimbali nit mu dox ba dégg fenn dimbali nit yu mi day xam ne yow yaa ko wax dalay ba kon sutura soosu nag moom amoon na ko sutura soosu nag moo ko topp ba bi mu faatoo ba niñ koy jëlee Paris ba niñ koy jëlee ci aéroport Sénégal bi ba niñ koy yóbboo Yoff ba niñ koy jébbalee borom benn média jëlu ko kenn filmé wu ko kon sutura soosu fekk si na ko moo tax def lu baax at sutura daa am solo te denc nañ ko ci biir bàmmeelam te ba denc biñ koy denc mbooloo ma ñëwoon sax gunge ko gisuñu nan lañ ko dencee kon sutura soosu topp na ko donc ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax tey ñaan yàlla sutura soosu mu amoon ñun ñu am ko ndax lu am solo la ndax nit soxna soo xam ne sa borom kër kilifa la am na koppar suñ borom dénk na ko yàlla dénkaat la beneen doom joo xam ne kilifa la ci réew ma mu ne suñ borom dénk na ko koppar ba yow moomu sax di soxna soo suñ borom dénk na la koppar bu la neexoon nga takki or foo mën a jëm nit ñi dar la waaye defoo ko Maman Diaga vidéo sax nga gis vidéo bu mu takkee ay or fii kii fii c'est très rare mënuma ko gis man donc te it mënoon na koo def di ndamu waaw fu mu jëm tamit ay garde corps topp ko géwél yi topp ko muy génn xaalis di maye mais defu ko
bu ko neexoon tamit ngeen romb benn kër ñu ni Mama Diaga moo koy tabax mais defu ko këru bàmmeel la tabax kon kooku ku ragaloon yàlla la ku bàyyi xel suñu borom la noonu mu meloon nag donte mënuñu koo mel ndax jaam bi moom li yàlla bind na ko ci jaam bi ba pare waaye ñu ngi sàkku ci as tuut buñ ko mënee am ñu am ko donc mu nekk soxna soo xam ne ku nangoo liggéeyal yàlla ku nangoo dimbali nag doomu aadama ci sutura ndax man mii seq nañ ay yu bari yoo xam ne buñ ko doon wax du fi jóg duñ fi jóg te nit mosu ko xam te nit mosul xam sax sama diggante at moom nan la demee ndax mosuma ko wax moom moo ni moom boo waxee suñu diggante ni mu demee nit ñi dinañ ko yàq waxul yàq nag ñëw toogal moom di wax ci nit lu ñaaw moom mayu ko ku yàlla bind moom waaye yàqin ci beneen façon te ku ne xam ne réew mi ñaari nit yuy ànd lañ bañ a gis waaw donc waxoon na ma loolu waaye nag suñu borom moo ni nit bu faatoo lépp loo xam ci lu baax ngeen seq ko wax ko waaye lépp loo xam ci lu bon nëbb ko ndax nit bu doon naan sàngara man bu ma doon naan sàngara ma dee nga taxaw ne délégué mi doon naan sàngara suñu borom bind la bàkkaar donte daan naa ko def te li nga wax dëgg la waaye suñu borom moo lay bindal bàkkaar ndax jëf ju ñaaw nee na dañ koy nëbbu jëf ju rafet bi ngeen xam ci moom ngeen génn ko moo tax nit ñi lu rafet lu ñu xam ci moom ñoo ngi koy génnee te it des na yi gars yi di wax nii yëpp am na leneen lu ko gën a pire fopp lu Mama Diaga daan def comme la bëri na dinaa ci ñëw incha allah bu ñu jàllee ci yéen yëpp bañu dënmal yeneen dinaa ci wax yu bëree bëri incha allah. macha allah comme maman ni nga ko waxee léegi Mama Kiné Diouf Diaga nekkoon jigéen bu baax jigéen royukaay jigéen bu sell tey mën naa ni su ma neexee ma ne yat bi soxna Aïdara la dal tey soxna Aïdara di sa soxna di soxnaay Wally Ballago Seck nekk yaay tey ci kër gi toogaay soxna Aïdara nan la war a doon ak yow nan nga gisee comportement soxna Aïdara ci li nga xam ne rek mooy funérailles beeg ni muy doxalee ci kër gi. bët bi ma doon li may gis ci soxna mooy doxalin bi ma gis mu yor ko nii avant sax ay Mama Diaga di génn àdduna ak yooyu dafa mel ni fi Mama Diaga tegoon tànkam moom foofu la ne waaw comprendre nga fi Mama Diaga tegoon tànkam moom loolu noonu dund muy dund Seydina Mohamed gi bëgg gi dund gi mooy yar ak njabootam ci yonent bi beneen dund bi tamit mooy yaatal gi dafa nekk ci soxna Aïdara ndax këram boo fa demee xàmme woo boolu Waly ak boolu Masamba bool yëpp a bokk benn bool la muy bool bi nga xam ne xaritu Waly yëpp ca lañu toog di añ te Waly ca lay toog di añ musul ber Waly ni ko yéegal ci kaw ñooñ ñëppay bokk xewlu kon loolu moo yaatal te ñi ngay bokkal bool ba xamoo nit ku ci baax xamoo nit ku ci bon loolu du yaatal la kon fat Mama Diaga doon dund digganteet at borom këram bee di Papa Thione donte sax mënul mel ne moom waaye gis naa ne ma ngay jéem a mel ne moom ma ngi yar ay doomam ci siraatal mustaqim bëgg yonent bi ma ngi yar ay doomam ci gëm yàlla moom it ma ngi def yoo xamante ne nii que lépp ci sutura la koy defee te bëggul ko wax kon gis naa ne tànk yi Mama Diaga doon dundat Papa Thione moom tànk yooyu lay dundat doomu Papa Thione ci yar doomu Mama Diaga ci comme ba tey duma at ba at ngeen di gis soxna Aïdara su ma jumul 31 décembre waaw wala Waly wala anniversaire Waly loo xam ne Waly moo ko organisé boppam ci loolu ngeen koy gis kon kooku mu ngi tarbiyewu borom këram ji dox ci li borom këram bëgg te jàpp naa ne Mama Diaga ci loolu la nekkoon ak Papa Thione waaw. ba tey foofu laay resté jigéen bu baax la jigéen bu yaatu la jigéen bu yiw la comme ni nga ko waxee mais diggante bii nii Mama Diaga bu dëddoo ku ne xam na ni képp kuy raq Wally Ballago Seck ci kawam lay tegu. maanaam bu gëstoo. tey du gis Mama Diaga Waly gis te ku ne Waly ne soxna Aïdara mooy Waly mooy soxna Aïdara mooy Waly soxna Aïdara mooy Mouhamed Seck soxna Aïdara mooy Momi Seck soxna Aïdara mooy Aline Seck soxna Aïdara mooy Ababacar Seck soxna Aïdara mooy Bintu Seck soxna Aïdara mooy Aïssa Seck macha allah kon moom mooy Mama Diaga soxna Aïdara mooy Mama Diaga ndax moom dina ni mu uufee Waly noonu la uufee woon njabootu Mama Diaga te Mama Diaga gi dund di kon kay moom mooy Mama Diaga di soxna su baax te gëm yonent bi nag bëgg yonent bi booy wax ci yonent bi da nga xam ne kii da ko bëgg sànq maa ngi wax ki naan ko Mama Diaga misaalam ci bëgg yonent bi dafa feeñ ci bi mu faatoo 62 la génn àdduna la gane àdduna bind 62 dund 62 ans macha allah boo ko juutalee lu mu lay jox 92 mooy Mouhamed kon bëggam yonent bi firnde la boo bëggee yonent bi mu dëggu ci yow nga koy fësal nag ba ñëpp di ko gis sa lépp day nekk kiraama
lépp day nekk ay maanaam kiraama jëm ci yonent bi ndax dootoo génn yonent bi te la 20 la génn àdduna te karawu yonent bi 20 karaw la waaw àllarba lañ dugal yonent bi àllarba lañ ko dugal ci bàmmeelam te ba mu faatoo du àllarba samedi la faatu xoolal ma loolu samedi dimanche lundi mardi mercredi waaw loolu sëñ bi kon kooku bëggam yonent bi dafa wane ay misaal yu bëri waaw mais sant yàlla rek sant yàlla xam nga nitu yàlla mënoo koo xam tey man boog su ma neexee ne Mama Diaga wàlliw la loo ci man parce que jikko yi wàlliw yi nga xam ne wàlliw da koy doxee làmboo na ko te dañ ni wàlliw fiyet nit gisoo ko mu def yaramu neen buñ la waxee ne wàlliw la bu ko weddi ndax gisoo awraam am déet yow mii bu ne ma woon wàlliw nga dama koy gëm duma ko weddi gisuma maqaama yoo xamante ne nii que tey bu ma ko gisoon dinaa ni kii du wàlliw nag du nekk saagi ni soo dee naan sàngara sax waroo nekk wàlliwat boo dee def li waroo nekk wàlliw kenn xamul lan mooy wàlliw fii nit ki demoo ba gis awraam bu la waxee ne wàlliw la bu la neexee taxaw weddi ko ndax gis nga awraam. incha allah ba ñu dëdmal yeneen yàlla na ko yàlla yërëm encore une fois ba tey duma génn ci loolu ndax gis nañ depuis suñu maman dëddu internet bi saf sàpp ak ñi naan ay mara lañu ku nekk di wax sa avis ci fay wax fenkat yi non bul wax ay mara yéen il faut ngeen xam ne yéen journalistes yi tamit bu leen jël ay nit di leen tuddee mara dafa sensible fenkat yi ñi nga xam ne iblis da leen a tatafu danoo yor jikkoy iblis ba boo leen xoolee sax ak leer duñ ko am kooku da nga leen di jël cadre leen ci iblis wax naa ko xayaasamin li laa wax inde jéewale iblis is naa jeytuhoo bi yaawali googu sëñ Tuubaa bindi ñoom dañ cee bokk ndax dañoo bokk ci njabootu iblis waaw. mais soo gisee ñu ne Mara c'est parce que ñoom ay sëriñ lañ tuddee seen bopp gis naa lii seet naa lii. loolu du Mara sax Mara dafa sensible soxna si wax naa la ko Mara te yàlla tax nga ni yow Mara nga te nga am xam-xam bi tax ñu naan xam-xam te ngay dimbali jaam ñi doo wax safaan. dëgg la waaw. doo wax safaan dëgg mais nan nga jàngatee comme ñoom yu ngi leen tuddee ñoom loolu lan nga jàngatee ñoom wax yi ñuy wax yëpp depuis ba suñu yaay ji dëddoo. waaw mooy jikkoy iblis parce que iblis day fekk fu naqar am mu fay yee fitna iblis day fekk fu bànneex am mu fay yee fitna moom day fekk sax day yee fitna fenn ba fitna am fa mu yokk fa fitna loolu mooy jikkoy seytaane te it seytaane day muuru ba kanamam doo ko gis day làqatu kon kuy làqatu di muuroot di kaalawoot yooyu rek jikkoy iblis nga yor parce que iblis day nëbbatu du feeñ doo ko gis di loolu moo leen dal dëgg la comme li mu wax rek ba tey du ma génn ci loolu damay rester ci loolu ndax bu dul sax ñi nga Mara yi may wax bu dul ñi nga xam ne nee nañ ay seetkat lañ mais ñu ci bari sénégalais yi da ngay gis ñuy wax Wally dafa war a defaraat entourage am da ngay gis ñuy wax Wally dafa war a raxas ba ci commentaire yi. Wally ñiy wax loolu yëpp danoo fréquenté wul Wally boo demee këram xam ne Wally am na entourage soo indee xam-xam ci wàllu diine fekk ko fa boo indee xam-xam ci wàllum nasaraan fekk ko fa loo fa indi fekk ko fa Wally këram di ngeen ko fréquenté wul waaye yéen bu ngeen demee di ko jaale di ngeen fa fekk xam-xam di ngeen fa fekk lépp lu ngeen bëgg di ngeen xam ne kon kii am na entourage. non ñoom ñuy wax waxuñu ci côté xam-xam ndax ko xam Wally Ballago Seck xam ko ci xol bu set xam ko ci xol bu set xam ko ma ñëw xam ko ci xol bu set ci xol bu laab ci ak mën dimbali doomu aadama li ñuy wax mooy Ramadan dafa am nu mu doon doxee genre Ramadan pour nga jot leen sax c'est tout un problème. léegi talaguma foofu dugguma ci côté ay Ramadan yooyu ndax talaguma ko dañu ñëw ci li ñu ne tamtal ma yow ba tey si li ñu nekk noonu démb ñu gis ci laa jëm si ku la wax ne Wally amul entourage dafa fréquenté wul yéen da ngeen a defe ne entourage bi nga xam ne Wally daf ko am day génn ci mbedd mi lépp lu ñu waxtaanee mu wax ko wala di nangam ñoom la ñuy def xam nañ ko te ñu ngi ciy doxal Wally am na kilifa am na entourage am na ay boromi xam-xam yu ko wër boromi xam-xam laa waxuma ay xam-xamu ñaar ci diine ji loo xam ne boo fa indee xam-xam kër Wally fekk fokk la gën a jàng toog kon gars yi nañ bàyyi yooyu te bàyyi ay amul entourage amul nangama Wally li ko yàlla def na ko te bala ngeen ko xam insha allah ci kàttanu suñu borom nañ doxal ngeen ubbi seeni bët te xippi te xool nañ doxal yàlla def jàmm ñun loolu lañ koy ñaanal équipe Diaspora 221 bi yëpp mais démba maa ngi seetaan ci sama benn confrère mu invité la yaa ngi wax ci xamoo
xam yàlla rek a xam kan ñan ñoo ñëw ci rob bi te yàlla rek a tax mu mel ni dafa am looy bëgg insinuer tey suñu frère Adamo génn di dal ci sa kaw ci loolu nga waxee noonu. non man boo toogateen man. bul ma tuddal bëy. bul ma tuddal sikket. bul ma tuddal mbaam àll bul ma tuddal njaay àll. da may tuddal nit waxtaanal man ci jikkoy doomu aadama ma waxtaan tontu la ci jikkoy doomu aadama. tey waxtaanal man ci ku nekk ci réew mi te bëgg sa réew nga xam ne ñaanuma ko yàlla bu ma namoon sama yaay tey damay taal sama dem seeti ko. bu sama yaay amee bànneex bu mu mën di am ma dem fekki ko àndat moom bànneex bi waaye du ma bëgg a gis sama yaay mukk mu tëma. est-ce que comprendre nga baax fi ma waxee te maa ngi dégg sama yaay téléphone di waxtaanal moom bu ni ma woon ñëwal léegi kër ga ma taal sama oto dem fa loolu dafa neex te ñëpp moom la ñuy ñaan yàlla nañ ko def bëgg a gis sa yaay gis ko dafa am solo nit amul lu dul yaayam bëgg a gis sa baay gis ko dafa am solo. dafa am ñu bëgg seen yaay gisuñu ko. non déggu ma rek man dama ni yow yaa ngi bëgg a gis sa yaay. sànq déggu ma la nga fi nga wax sa yaay xaw. yàlla na la yàlla taxaw gën koo tarbiwu te takk sa lax sa yaay jëmale ko ci moom. xanaa xam nga yaay bu toogee di gis doomam mu koy seet si mbégte moom mu xajut ci kaw doom xam nga loolu nga dem jàkkaaroo sa yaay say bët seen ñeenti bët yi daje. billaahi loolu dara dàq ko ci àdduna ñun nag am nañ ko. ñun heure bu nu bëggee gis suñu yaay yëgër yi ba ca wetam mu xool ñu xool ko ñu kontaan mu ñaanal ñu dem ñibbi. dafa am ñu mënut a gis seen yaay. en tout cas daal soxna si dag maa posé benn question ci mbirum journaliste sa naataango boobu ngay wax. te naataango bi moo ma posé question. ne ma dañu gis ay nit yu ñëwoon ci kii bi sénégalais yi di commentaire naan dëmm rey la jaale la nangam a nangam. ma ne ko mais loolu olof la baatu olof la. olof njaay moo ko wax moo ni dëmm rey la jaale la. ma ne ko yow dangaa judd fekk ko fi man mi damaa judd fekk ko fi mënuma ko dindi. la sénégalais yi di commentaire nag la ñu wax seen coobare la duma xalab sénégalais yi la ñu wax ndax la ñu tax ñuy wax loolu am na lu ñu gis ba tax ñu wax loolu nag loolu de laa wax mu leer nañ la sénégalais yi wax am na lu ñu gis ba tax ñoom ñu wax loolu buñ ko gisul doon dundi dëmm rey la jaale la am nit ñaata dëjë fi am daa gis sénégalais yi bind loolu ci ay commentaire nañ bàyyi caaxaan yi man nag su may wax damay waxat doomu aadama yi am dégg-dégg ñu dégg fi may waxee waaw man moom su fekkee li ñu yàkkamti ñu am ko comme délégué tey wax na benn wax dérapé na duñ ko gis ci man ndax li suñu borom naan fashaaxa def na ko ci man te it lépp lu may wax damay nekk lu leer nañ ndax du ma wax lu ma leerul te it du ma tooñ waaye nag ku ma tooñ ma jëflante ko yow ba mu saf fan yi nag dinaa dem Louga am benn yaay ju ma seeti suñu jenn yaay dinaa ko seeti nam mën a doomam gëj ñu ko gis ay at tax ba keroog àdduna di tukki du gisati doomam jooju loolu da ko naqari loolu naqari na ko waaw naqari na ko barki sëñ Bamba man jot naa yaayam téléphone soxna soosu jot naa ko téléphone Louga la dëkk ci benn dëkk bu naan dinaa wax dëkk bi ñoo bari waaw mooy bi booy bi njàpp yooyu muy fecc tur boobu ñoo bari ci bi voilà ñoo bari dëkk bi noonu la tudd yaay ju baax boo ko laajee lan mooy son naqar mu ni dinaa dund ba dee duma gis sama doom bi waaw doom bi xanaa dundul mu ngi dund waaye mënul ñëw fii looloo ko metti yàlla nañu yàlla musal ci loolu sëñ Omar yàlla nañu yàlla musal nga namm sa doom bu ko gis nga xalaat ne bu ma tëddee ci dinaa tëdd ci bàmmeel wan sama doom ginnaaw te du ma ko gis te ñun ñii ñëpp ku ci sañoon sa yaay yàgg fi lool te wér. léegi yow da nga koy seeti. dinaa ko seeti yóbbul ko ay teraanga defal ko te yonent bi tax ak yàlla. léegi nag sa mbokk journaliste boobu loolu la ma posé woon ma tontu ci loolu. parce que demoon na bu tuddul ma ay tur xaw ma lan ma leeral ko gis naa nag nit ñi dugal ko def ci photo Sidi Diop. waaw loolu lu ci yoonu Sidi Diop Sidi Diop ab jullit la di murit mbokk nawlem di artisam am na naqar dem na ca dëj ba jóge fa ñëw jaale si ko loolu ko ñaawlu ku ne ab jullit defe naa nekk sab xol sëñ bi naqar sa dafa yemul ak dara ma ngi noonu nag waa léegi ñu jël photo bi Sidi Diop na ko ca tàgg ak photo ma Ndiaye kon dañoo bëgg a wax ne lépp lu délégué Amar wax rek ci Sidi Diop la jëm déedéet
Sidi at nu mën di demee ñëw na ca dëj ba moo xam ñëw ga mu ñëw nag bu dee lu dëggu la ci moom moo ko xam at suñu borom délégué Amar xamu ko di bu dee dëgguwul tamit ci moom moo ko xam at suñu borom waaye lu waaye yàlla def suñu borom rek xam na loolu moo am solo soxna si waaye Sidi Diop ñëw na ci dëj ba bu ngeen a yaayam jóge na fa ñëw na kër frère am jaale ko waaw mais loolu la ma koy rafetlu loolu bokkut at showbiz wutee na at showbiz bi teg nañ ko nële ndax dañoo am ci naqar ñañu seqaloon mbirum showbiz bàyyee ko fa ñu mën di nekk ñëw bokkal ñu naqar loolu di ko koy ñaawlu bëgg a jaxase nit ñaa Sénégal man kenn mën maa jaxaseet ko yàlla bi vraiment sama làmmiñ mi maa ko moom lu ma bëgg a wax ko su ma bëggoon a jug pour waxat Sidi Diop ne ko li ngay def ngistal damay jàkkaaroo moom ne ko Sidi Diop li ngay def ngistal nga lu ma ci ragal àdduna dund la at dee jeex na àdduna dund la ak dee comme ni mu ko waxee rek foog naa ni ñun aussi dañoo war a delloo si waat suñu xel ci yàlla te xam ni àdduna amul solo te aussi dee ak dund ñoo ànd. te aussi nit ki loo leen mënti def showbiz foog naa ne bu amee kenn ko wàññeeku ci yéen war nga ko mën a ñëw bokk ak moom naqar bi ndax loolu ñaari monde yu bokkul la. aussi lan ngay wax mais tey jii bu ma deewoon nii ñu war maa suul yi njaareem Sidi Diop bu dee dina ñëw jullit la di te bu dee benn fan sax defal naa ko teraanga kon bu ma dee dina ñëw tey bu Sidi Diop deewoon damay dem di bu deewoon tey ma dem jaale ji waaw lan mooy problème bi nañ bàyyi bu affaire lu mën di xew rek ñu jël showbiz tegaale ko ci déedéet showbiz bi dañ koy pause nekk ci lu ñu ne loolu la. lan ngay conseiller sa frère sa xarit Wally Ballago Seck comme ni nga koy woowee monsieur le président. ndax tey son excellence ndax tey bu fekkoon yen bi benn la tey nekk na fukk ci kawam. lan nga koy wax waaw son excellence amul leen lu ma koy wax loolu mais respect sapo góor yàlla la te moom ñun ñoo ko waroon a defal de mais moom moo ñuy defal de. ndeysaan kon kay kooku góor yàlla la góor yàlla dëgg la bi ñu denc waajuram ndeysaan ma ngay ree rek. gaa yi jàng xasida mu naan leen waa leen góor waaw mais loolu kon koy kooku fàtte na sax ne ma ngi denc yaay ma nga xel ma nga ca xasida yi gaa yi jàng kon kay kooku góor yàlla la te it na gis nga lii ko dal nii ak ko nangu waaye gëm na yàlla de dafa gëm yàlla ndax seen yaay yar na leen ci gëm yàlla su fekkoon ne seen yaay yaru leen ci gëm yàlla bi seen waajur wu jigéen waajee ba jënd bàmmeelam tabax ko ñoom dinañ ñu ko yaay lii nga def noonu nangama waaye yar na leen ci gëm yàlla wan leen ni fii mooy këru dëgg bi depuis 2021 la Mama Diaga tabax bàmmeelam bi Papa Thione génne àdduna waaye góor yàlla amul lenn lu ma koy conseillé mu ni yaayam la ma ko war a conseillé bi mu war a am ci àddunaam yaayam jox na ko mooy lan bu ragal dara li ci des nag moom am na xel tamit ngi xalaat dina ko dund bu ragal dara dafa am ñoo xam ne bu ñu nekkee at Wally sama xel dina dal muy ko ci mel ni Doro Gueye xippil xool PDG moom bu nekkee at Wally sama xel dina dal ndax bi Mama Diaga tawatee ba léegi moo Wally ñooy ànd mu koy taxaw ca France ba ni Wally di ba maire bi di dog fa la ko fekk ba nii waa ñëwee mu àndal Wally taxawu ko féete ko ndey féete ko bàyyi loolu mooy xarit loolu mooy ànd dafa jël Wally féete ko ndey féete ko xarit féete ko baay féete ko xarit féete ko mag féete ko lépp taxawu ko France ba Sénégal ba ci armeer yi lépp mu taxawu ko démb ci guddi la mujj kër Wally kon ñooñu faaw nga sant leen faaw nga gërëm leen ci lu mel nii beneen bi tamit dafa am benn agence de voyage bu naan Tous Voyage ñu def geste bu am solo ndaxte bi mbir mi amee ñoom dañoo dagg seeni location yi oto joxe seeni oto yóbbu ko kër Papa Thione ne dem leen ngeen jël nit yi yóbbu leen aéroport kenn solul essence ñoom ñoo def lépp yóbbu nit ñi aéroport jëlee leen fi indi leen ci armée yi jëlee leen fi yóbbu kër Papa Thione ba ñu jot ndigal ñu doo ko dem benn agence de voyage tout service xaw ma duñ koy woye noonu moo nekk nii ma tegal mën naa koo kii tuuti loolu Omar du ko bañ mi ngi nii tout service. waaw agence de voyage.
moom ñii jàmbaar lañ kon ñu mel ni ñii buñ defee lu mel ni faaw nga sant leen gërëm leen. ba tey ñu am après décès bi ñu amoon gisoon benn polémique buy daw benn photographe bu mag bu nekk ci réew mi dugal ay snap posté ko que dafa am ay artistes yoo xam ne ñoo jege Wally Ballago Seck jour décès Mama Kiné Diouf guddi gi ñu dem ci xew di xawaare te ñoom Wally teg artiste la la waaw bu fekkee ne seen xew woowu daa jiitu décès ak Mama Diaga nag xamoo lu mu nekk ca xew ba di xamoo lu mu doon ca xew ba di buñ ñu amee xew Mama Diaga génn àdduna ñoom ñu nekk ca xew ma buñ demee ca xew ma jógee ca xew ma ñu di jooy léegi kuñ koy def seen bopp lañ koy def mais dëgg la buñ leen leeree ne am na soxna su fi dese bu fi wàccub liggéey te soxna su am na fu mu la teg ci guddi googu nga dem ca xew di reetaan di bëgg te su bëgg ñu war a denc soxna su nga ñëw di jooy koo koy def kenn mënul nax kenn lu waay def boppam mënoon fekkee nag rey nañoo yooyu ci xew ba fecc nañoo way nañu yooyu kon amuñu naqar bu dee nag dañoo dem rek toog concentré wu ci xew bi xañ na seen accès de présence moo mënu woon a ñàkk ci xew ba da ngeen gëstu ba xam lëmbal nañoo fecc nañoo yooyu ngeen gëstu loolu ba pare après ñu wax yaata laaj ci waxtaan. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërë ngeen jëf sant nañ gërëm nañ jaajëf. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.